di leen dox seen wàccuwaay ak dégloo di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm jël nuyoo bi teg ko ci sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mu tegal na ko ci loxol sëñ Abdou Mbacke Ndaw mi ñu fekk si di nuyu également sëñ Cheikh Thioro le coordonnateur de Pastef di nuyu aussi Serigne Assane Mbacke ak Moustapha Lo Junior di nuyu soxna Fatma Mbodj ak soxna si Bousso di nuyu ñëpp aussi di ñox ñëpp seen wàccuwaay di wax ne fii moom xeex fii itilaire parce que damay wax ne bu njëkk Macky Sall Jimbori la tuddoon parce que dañ ne Jimbori mbuddaari Jimbori dafa falu buur tëb di dóor ku ko deful dara Jimbori loolu vraiment ñu yàgg a danse xam nan woy woowu Jimbori da daan falu buur di dóor ku ko deful dara Macky Sall doxalin woowu la amoon ba tur wi daf ko ñu naan ko Jimbori waaye nag xeeb na dóore ji fi ne nii may wax ak yow day raye semaine bii rek rey na ñetti sën ñii dañ leen a rendi ñii ñu pant leen ñii ñu xoj leen ñii ñu posone leen yéen jigéen ñi nag yéen laay waxal surtout xale yu ndaw yi parce que fii war naa nooy ba mel ni xaal ndax ñaari nit a fi nekk mooy mag ak ndaw mag ñi Abdoulaye Wade leen bëgg ndaw ñi Sonko kon leer na boo xam ne maa ngi def diagnostic u système bi ma doon tudd léegi ndax bu kenn réere mbir ni même système bi mooy daw bu ñu indépendance ba léegi am na ñuy sol ay t-shirt Pastef di wër ci kër yi naan na ngeen woote listu Yewwi bi di jaxase xelu nit ñi ku ci ñëw sa kër di la ko wax nee ko woon Cheikh Thioro jox ma ko waxuñu dëgg lii Cheikh Thioro nekk moom mi coordonnateur Pastef lim leen di wax loolu la Ousmane Sonko wax te Ousmane Sonko dina ñëw ci département bi yëkkati xob yi won leen ko ñaari xoba fi nekk muy mañan kase wi ak xob yi xobu lem lii mooy xobu lem bi ci def mooy mañan kese xob yi boo ko yëngalee rek da ngay dégg ferit mor jigéen yi karaj karaj na ngeen ko xàmmee bi ci des fii dëkku diina la dañu fi nekk danoo gëm Serigne Touba te Macky Sall da leen a bëgg a nax ci Serigne Touba waaye lànk leen nañ nangu ko ñu nax ci Serigne Touba ak xasida yi waaye bu ñu nangoo nax ci Macky Sall luñ bëgg-bëgg Serigne Touba nañ xàmmee Serigne bi ak Macky Sall ndax nag ku dëkk Touba wala département de Mbacké loo ñàkk-ñàkk xalaat di nga xam sareetu mbaam ak xobu Ablaye Wade wi ak Macky Sall ñett yi moom di ngeen leen xàmmee ma bëgg nag Macky Sall dem gis ay sëriñ def leen ci liste bi pour bëgg ñoo nax pour bëgg nit ñi jooy déedéet sëñ Touba lu leer la wax képp ku bokk ak nguuru adduna yi seen nguur gi état bi soo ëllëgee yomal xiyam yéenay bokk seen duma yi kon bëgg Serigne Touba bu mu tax kenn ñëw naan leen di leen dal topp nga sa borom tànge loolu moom lu leer la Yewwi Askan Wi nag aw tur la waaye nit ku nekk yaay yeewi sa bopp gis nga réew mi ñun ñii fi nekk ñëpp koo ci ne mën naa dawal Range Rover mën naa dawal Séla mën naa dawal lu nekk ndax yàlla askan wu mu wàcce indil na leen li ñu war a jëfandikoo waaye li tax kenn mënta gis sa bopp ci dara mooy Macky Sall nii mu yore réew mi ànd koog tubaab yi ak i mbokkam di sàcc alalu réew mi di ko séddoog tubaab yi loolu moom fekk moo ngi fi kenn du liggéey ba am te it Sénégal day suul daanaan boo gisee ñi fi dàq liggéey dàq sonn ñoo fi gën a alko loolu nag li ko waral mooy système bu bon sëñ Mountakha bind na pétition ak sëñ Mbaye Sy Mansour ne ko affaire ngóor jigéen yi criminalisé ko daal lànk moom sax lu ko sëñ Mountakha ma sa wax mu lànk waaye bii da cee gën a fës ndax Babacar Mbuuba dem sëñ Mountakha signé mu yóbbu Macky Sall lànk léegi nag li ko sëñ Mountakha ñaan mu lànk dox na ba dellusi ci sunuy loxo la 31 bii ñu jëm nañu sëñ Mountakha li mu bëggoon te Macky Sall lànk nañ ko defal suñu bopp nanu sepp Macky Sall sànni ca àll ba na ngeen jël xobu mboq wii def ko ci enveloppe yi te bañ koo kole ba mu fees dell ñu rokkas ci urne yi ba mu fees dell su boobaa comme jeunesse bi Macky Sall ngi leen di rey ndaw ñi mi ngi def promotion pour ñëpp doon ay ngóor jigéen waa mais nanu way Macky Sall mbii juddu 1960 ba ki dem bëgg ñoo teg lii
damay dégg léeg-léeg ñu naan waaw sëñ bi daa war a wax sëñ bi warut a wax dara Macky Sall dictature la gatsa koy faj Macky Sall ñun ndaw ñi ñoo war a jàmmaarloo moom teg ko ci ligne nan bàyyi yooyu sëñ bi jàmm lay wax waaye bu xeex jotee ñun ñi ñoo war a wàcc ci terrain bi xeex dinaa la wax dara nag képp koo xam ne jihaad da laa raw may ma àggale kenn bëggul Sall ak Pilion ma wax leen benn affaire tamit képp koo xam ne jihaad da laa raw wat naa ko ci Serigne Touba képp ko wax Macky Sall dëgg jihaad nga afdalul jihaadi kalimatul haq inda sultaani jaahili yonent bi moo ko bind buur bu gëlëm boo ko waxee dëgg jihaad la vol de bétail bii mu criminalisé lan moo tax votam dafa nekk Fuuta bañ ko waxee 1 minute la ko def bu ñu bàyyee nag ba ngóor jigéen ñi installé wu fi yàlla day dëpp asamaan si ñun ñëpp ñu dee dem sawara na buur mosal nu boole ci aar nu tegaaw teggil nu Macky ci réew mi jërëjëf délégation bi Thialla Ndiaye Khadija F sooy bu kan APR vraiment dafa bàyyi waa APR ñoom ànd ak une forte délégation pour jëm bis bi di wax Demba Ka mel moo jiite mel mi ngi fii nii Abo Ndiaye donc ñoo fi nekk Baye Sall l'infatigable donc ñoo fi nekk Diallo ñu ko ci rapidement. Voilà léegi dañuy jox kàddu gi l'honorable député tête de liste départementale de wàllu Yewwi Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ñu lay jaar